sa bopp ci boppam da nga koy rey balaa ngay yegg ci foofu ci maqaama bopp fa tuubu ila baarikum faqtulu anfusakum boobu noonu il faut nga rey sa bopp ba tàqali ko sa bopp yow doo ngay yegg ci maqaama boobu mooy comme li suñ sëriñ Cheikh Tidiane di wax naan iza kaana hunaka muwahhidun wa muwahhadun fa sama isnaan ayna tawxidu yow miy wéetal ak ki ngay wéetal buñ fi nekkee ñaara fi nekk kon ana tawxid maanaam lim ci jublu mooy na nga jeex tàkk ba nga xamante ne yow sa nekkin gi ak sa wéetal gi sax doo ko gis waaye moom mi ngay wéetal moom kenn kott moom moo fiy nekk léegi nag bu boobaa moom mooy yegg ci maqaama bi nga xamante ne nii comme ni ko sëñ Xalifa waxee iza ahbabtuhu kuntuhu ci xadis boobu bu ma ko bëggee rek nekk ko waaye nag duut ne yàlla dafay wàcc ci yow pour nekk la parce que toxu jomm na ci yàlla dugg feneen jomm na ci yàlla ndax soxlawut walis yow waaye yow yaa nekkut aslan bu la bëggee bu boobaa ay soppandikoom moom moo koy def ci yow. alors Abdul Ghani Nablisi continue mu ne wahdatul wujud ñun buñ ko waxee zawqu la bu wér duwul looy jàng ci téere ndax pour nga yëg nekkin googu ay yëg-yëg la yoo xamante ne man yaakaar naa xolu salaf yi ak seen rox yi sellagut sell buñ fa mën a yeggee waaye bu zawq boo xamante ne dafay sori mbooleem chakk sikki sàkk loo xamante ne doomi aadama bi mën na kaa xayaal wala mën na koo wàccee ci xelam ndax kullu ma xatara bi baalik fallahu bi xilaafi zalik yow mi nga xamante ne yow yaay wax naan suufiyanke dañoo gëm ne yàlla dafay wàcc ci benn jëmm yow yaa gëm li gën a garaaw loolu mooy yow mi gëm ne yàlla dafay wàcc ci asamaanu benneel bu guddi jotee sulsul axir yàlla dafay wàcc yow yaa gëm li gën a garaaw loolu kon yow tamit war nañ laa mën a tuumaal ne la da ngaa gëm ittihaad ak xulul ndax da ngaa wax ne yàlla day wàcc asamaanu benneel toog fa bu sulsul axir jeexee jotee bu jeexee mu delluwaat te ñun dañoo tanzih yàlla ci loolu noonu yëpp mu ne laa bi xayaalil aqli wal fikri wa ma tati bihi tabaa'iul juluudi mu ne duul loo xamante ne li sa xel di xalaat la buñ ko waxee wala li nga xamante ne nii sa yëg-yëg ak sa tabia moom ngay yaakaar ne moom moo am ndax bu fekkoon ne li nga xamante ne moom la doomi aadama bi di xayaal ci xelam kese la konoon buñ ne wahdatul wujud rek automatiquement bu fekkoon am na xel bu sell war naa xam ne am na différence ak wahdatul mawjud bu fekkee dégg na arab waaye malheureusement ñiy tuddee seen bopp docteur ak ay cheikh dégguñu arab wala généralement xatamallahu ala qulubihim ba dañuy gis bind mi mais duñ comprendre lan lañ bëgg a wax ci diggante ligne yi mu ne munazzahan yàlla moomu kuñ sellal la ci lan bon ñi mottali te tënk rek ndax audio yaa ngi commencé di bëri te suñ sëriñ si wax dëgg yàlla dañ ci wax doy na ñun ay répétition rek lañ fi nekkee Abdul Ghani continue di wax naan hayhaata li fardin wahidin yadxulu fi maratibi almaadudi wa mutlaqun xatta an il itlaaqi laa yufhamu fi qaadin min alquudi mu ne mënta nekk yàlla mi nga xamante ne kenn la muy dugg ci li nga xamante ne moom caractère am loo xamante ne caractère am mooy dénombrement maanaam mu nekk lu bëri par exemple man yow bàyyi ma bi garab gi ndox meeg suuf si ñun ñëpp suñu caractère dafa bëri waaye di lekk link nekkin bi ñu nekkale benn link la waaye yàlla gën naa màgg ci ne dafay ñëw di wàcc ci ñun wala dafay dugg ci ñun wal iyaazu billah loolu aqida ñi nga xamante ne la mooy zanadiqa yi ak aqida falasifa yi nga xamante ne ñoom wahdatul mawjud lañ gëm waaye nag buñ itlaaqee wahdatul wujud dugul li nga xamante ne moom la sa xel bi di mën a jàpp kane lépp benn façon nekkin la déedéet li nga xamante ne moom nga ci comprendre ci xayd bi ci am mooy nekkin gi leen nekkale amal gi leen amal benn amin la te loolu la Mawlana Cheikh Tidiane wax ci conclusion bi ñu ko laajee ci wahdatul wujud mu ne wahdatul wujud mooy li nga xamante ne ni buñ ko waxee ñu ngi ci jublu ne sa nekkin ak sama nekkin ak nekkinu keneen yëpp benn façon nekkin la mooy dañuy dund dañuy dee te ñun ñëpp benn affaire moo ñu amal kon loolu waaxid la du benn du ñaar waaye nag yow ak man uutee nañ ci jëmm uutee nañ ci waxin uutee nañ ci doxin uutee nañoo aussi yeneen mbindeef yi nga xamante ne am nañ donc en conclusion wahdatul wujud buñ ko comprendre woon nii mën nañoo tontu baat bi ci benn kalima wala ci benn qasida comme ni ko Seydina Abdul Ghani Nablisi defee te ku ci bëgg mën na cee dellu ci téere bi tudd al wujudu mu ngi ko ciy wax indi na ci ay maanaa yu bëri loo xamante ne dañ koo bàyyi ngir tënk waaye ba nga xamee ne sufahaul ahlaam yi dugg nañ ci lañ soxla nag di yaatal pour différencier leen diggante wahdatul wujud ak wahdatul mawjud li nga xamante ne falasifa yi ñoom ñoo ko gëm waaye aslan pour tënk ay récapituler li ma wax doomi aadama bi
ñaari mbir ñoo ko composé wala mbindeef mi yëpp sax ñaari mbir ñoo ko composé pour mu mën a nekk mooy roxo bi dund ci moom te loolu mooy dund dëgg-dëgg ak jëmm ji nga xamante ne moom la amee te roxo bi nag yàlla moom moo ñu wax ne ca moom la jugee nam jugee ci moom ak nam nekkee ci moom loolu mooy waaxit bi nga xamante ne moom mooy waxdatul wujud bu amal lépp te lépp ci roxo boobu kese la amee bu roxo boobu amutoon loolu du am waaye nag jëmm ji nga xamante ne kenn ku nekk ak façon jëmm biñ la defal ak façon bind biñ la defal loolu mooy waxdatul mawjud loo xamante ne ñun eetixaaduñ ko maa ngi jéggalu bu baax ci guddal bi di jaajëfal suñ sëriñ si bëggoon naa wax ci waxdatu shuhud ak yeneen ak fanaa oog zawqu waaye lii du majaalam te wax dëgg yàlla sëñ xalifa li mu ci wax doy na buñ ci duggee géej la goo xamante ne mën nañ cee def ay weer di ci waxtaan comme ni ma wax rek téere bi am na lu ma ciy préparé loo xamante ne incha allah kuy yoddu sa xët ñi ngi jéggalu bu baax ci bu fekkee juumte am na ci wala ñàkk fasaaxa ak lépp lu ci mënti xew ci seen mëdët lañ doon tëbboo ci seen xam-xam lañ doon waxee ci seen leer aussi lañ doon ñaane yàlla mu leeral suñuy wax lépp lu ci jub ci yàlla la lépp lu ci dëng aussi ci suñu ñàkk xam-xam la ak ñàkk gëstu ak nelaw bu bëri jazakumullahu kulla xeer oma jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Sëriñ Baye Niass ñu ngi lay siyaar bu baax a baax di rafetlu dugg bi ak njàngat yi nga xamante ni wax nga ko tam mu am solo lool wax dëgg yàlla waaye li nga xamante ni moom nga wax rek ne dama ci gën a jàpp daal mooy li nga xamante ni moom la Abul Abbas Cheikh Ahmed At-Tijaani wax ne moom mooy wahdatul wujud mooy nekk sa nekk ak sama nekk ak nekku keneen loola li leen nekkal lenn la maanaam façon nekk biñ nekk façon bi benn façon la waaw bu fekkee ne dégg naa bu baax a baax waaye léegi fi nga tudd itam daal di wax ne faysa sawaytuhu wa nafaxtu min ruuhi léegi nag man damaa gis ne min ruuhi boobu tekkiwul ne maanaam sunu borom tabaraka wa taala ci boppam mbir la moo xam ne dafa jóge ci jëmmi sunu borom ji tabaraka wa taala waaye damaa gis ne maanaam min ruuhi googu ci boppam ruu googu nga xamante ne moom la yàlla sunu borom tabaraka wa taala jël dugal ko ci doomu aadama man damaa gis ne mbindeef la comme ni doomu aadama nekkee mbindeef. wana faxtu fiihi min ruuhi fii dawaatal na ko ci gannaaw. waaye min ruuhi gi gisuma ne dafa tekki ne jëmmi ruux ak sunu borom tabaraka wa taala ci boppam moom lañ jël dugal ko ci biir moom la sunu borom tabaraka wa taala jël dugal ko ci biir nit ngir nit mën a dund waaw man ni ma ko gisee daal xam naa ngeen comme damaa doon koo xamante ne damaa gàttu xam-xam loolu sax damaa gis ne daal min ruuhi fa izaa sawaytu wa nafaxtu min ruuhi mooy bu ma ko yemalee ba wal ca sama goro sama nangam jooju damaa jàpp ne comme ni nga xamante ne rek moom lay waxee sama jaam nga xam ne kon ruux gi kon mbindaafoonu yàlla la comme ni nit ki nekkee mbindaafoon waaye du caagee ne jëmmi ruux gi ci boppam dafa jóge ci jëmmi sunu borom ji tabaraka wa taala bu fekkee ne laaj na itam yeneen leeralaat itam ba tey ñu wax ko waaye ñu ngi kontaan lool ci waxtaan wi am na solo lool jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatullah Seydina Omar maa ngi lay ziyaara bu baax Mbàkke di la wax ne sànq maa ngi doon suivre sa intervention bi am na solo trop yal na yàlla yokk xam-xam bi bon man ak yow amuñu wuute ci li nga wax nii te li nga wax nii man loolu laa ci déggee waaye xëy na sama explication moo desee leer ak ñàkk fasaxa xam nga ñun moom ay taalibe lañ yéenay suñuy sëriñ c'est-à-dire li ma bëggoon a junj foofu mooy li ma wax yàlla dafa bind doomi aadama te doomi aadama bi wala mbindeef mi ci boppam bu mu mënti doon doomi aadama beeg bàyyi ma bi ak garab geeg lépp ñaari yëf ñoo ko composé mooy alamul ulwi ak alamul sufli alamul ulwi bi mooy li nga xamante ne moom mooy liy dund ci moom nga xam ne bu ci génnee luy dund doot fa nekk loolu ci bàyyi ma beeg ci garab beeg ci doomi aadama bi yëpp la yem alamul sufli bi mooy li nga xamante ne dañ ko fay teg nii fabriqué ko nga xam ne bu fekkee ci doomi aadama bi la bachar lañ koy woowee bu fekkee garab gi la matt lañ koy woowee bu fekkee bàyyi ma bi la aussi mën nañoo wax ne ab mindaafoon lañ koy woowee waaye du tudd bàyyi ma du am benn distinction xëy na mu nekk médd
waaye lay dugg ci moom ba tax ñi mën koo def tamyiz digganteem ak keneen mooy ruuxu boobu nga xamante ne moom moo jugee ci yàlla te duut ne ci jëmmi yàlla lañ ko génnee wala ruuxu yàlla moo dugg déedéet taala allah an zalika uluwan kabiran mooy comme li Abdul Ghani Nablisi di wax ne munazzahan an duxulin wa an xurujin fii siwa waaye dafa nekk loo xamante ne leer la boo xam ne iqtibaas bi yëpp benn mbir la léegi ba nga xamee ne iqtibaasu leer googu lenn la te mu nekk ci man nekk ci yow nekk ci nekkin gi yëpp ba tax ñu mën a am mën a exister foofu la waxda bi jugee foofu la waxda bi jugee waaye nag ba mu duggee ci man dugg ci yow dugg ci yeneen nekkin gi ci la mawjud bi amee te foofu la uutee bi amee maanaam foofu lañ xàjjalikooyee yaakaar naa Sidi Abdul Qadir Jilani am na ci benn xasidaam bu mu koy wax damaa teewluwut bayti bi waaye fi muy waxee naan في حضرة القدس كان اجتماعنا ومن قاب قوسين damaa teewluwul bayti waaye maanaa bi mooy fañ nekkoon nga xamante ne nekk ga yëpp lenn la fa woon léegi fa wuutee bi amee nag fa division bi amee mooy ba mu ñëwee kenn ku nekk ñi séddale la sa wàll kenn ku nekk ñi séddale la sa wàll foofu la mawjud bi amee nag boobaa waxdatul mawjud mënatuñ koo wax waaye wujud bi asli benn la woon mooy roxo boobu waaye taala allah an zalika uluwan kabiran que mu nekk ne yàlla moo génnee ci roxom wala nangam déedéet waliyaazu billah waliyaazu billah li nga wax noonu moom mooy dëgg waaye nag inna bayna al wujudi wal mawjudi xarfu mimin biha madaaru shuhudi ci xarfu mim boobu noonu ci la loolu jugee te moom mooy barzaq bi dox suñu digganteeg lële jërëjëf